la ca toppit mooy alquran nga di ko saxal di ko jàng bis bu set rawante naag waxtu jël waxtu fajar inna qur'an al fajri kaana mashhudan waaye dem nga di ko saxal bis bu set lu mu néew néew ndax kat ku baax ka sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne jëfi kat maa ngi leen ci dénk li nga xam ne moom ngeen di saxal ak lu mu néew néew alaykum bil a'mali ma daama wa in qalla su ko defee saxal googu nga di ko saxal itam daan la dimbali ci ngay mën a mokkal bu fekkee ne bari woon loo mokkalit da nga ci gën a yokke loo xam ne moom ngay mokkal te loo mokkal ci alquran it mu jariñ la te alayhi salaatu wasalaam kat daa fonkoon mokkal alquran lool ba ci benn bis mas naa wax benn saxaaba boo xam ne ndaw la woon boo xam ne da ko jiitaloon ndax booba da doon laaj kenn ku nekk loo mokkal ci alquran kenn ku nekk di wax ne man de mokkal naa dara tuddal ko la mokkal kum laaj kooku ne ko mokkal naa dara baag si koo xam ne ndaw la mu ne ko man mokkal naa suuratul baqara mu ne ko suuratul baqara daal di yéemu ci loolu lool daana ko yow kay yaay seen njiit idhab fa anta amiruhum yow kat yaay seen njiit daal di koy jiital nga xam ne kooku mu mujj jiite leen loolu nag li muy tegtale mooy mokkal ga mu mokkal suuratul baqara ak rëy ga nga xam ne rëy na ko moo tax nit ki donte ne mokkul dara ci alquran it wala lam ci mokkal néew na loola wurta dox diggante mag alquran wóor ko ci jàng alquran ndax kiy jàng alquran di ci ijjantoo ka sonn alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne day yore ñaari tuyaaba walladi yaqra'u alquran wa yatata'atahu fiihi wa alayhi shaaqun falahu ajraani kiy jàng alquran di ijjantoo ka sonn dana dajale ñaari tuyaaba muy tuyaaba yi ijjantu googu mu ci ijjantoo ko sonn ak tuyaaba itam jàng googu nga xam ne moom la koy jàng waaw bu lii lépp itam amut nga xam ne mënoo jàng alquran nga di ko diglu ndax diglu gi rek yërmande borom bi tabaaraka wa taala nee na wa idaa quri'a alquran buñ dee jàng alquran fastami'u lahu na ngeen koy diglu waaye wa ansitu na ngeen koy xarawlu goo xam ne da ngeen koy diglu gu àgg ci seen xol di ko bàyyi xel bu baax a baax la'allakum turhamuun ndax yàlla ngeen mën cee jëlee yërmande borom bi kon diglu alquran rek yërmande la alayhi salaatu wasalaam benn bis benn waaye mas naa ñëw ci moom ci xadis boo xam ne Ahmad moo ko nettali ci musnadam muy xadisu Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma mu ne dafa am benn waay boo xam ne dafa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko aqri ya rasulallah ne ko damaa bëggoon nga jàngal ma dara ci alquran yow yonent yàlla bi alayhi salaatu wasalaam ne ko jàngal ñett ci suuratu yi tàmbalee alif laam ra waa ji ne ko man kat fi mu ne damaa jëm mag sama xol ak sama làmmiñ fi mu ne ni ma jëmee mag daal tax na mënatuma jàng waan sallam ne ko kon jàngal ñetti saar ci saar yi tàmbalee xaamim moo xaar ko ne ko man kat damaa jëm mag fi mu ne jàng fi mu ne jàppandewul ci man waan na ko léegi jàngal ñetti saar ci suuratu yi nga xam ne ñu tàmbalee sabaxa muy musabixaat yi moo xaar ko lam ko waxoon ne ko man kat fi mu ne yaa rasulallah jëm naa mag ba nga xam ne fi mu ne nii jàng moom jàppandewul ci man ma di ko def waaye li ma bëgg nga defal ma ko may léegi kon jàngal ma wenn saar rek boo xam ne dana dajale yooyu nga ma wax yëpp sallallahu alayhi wa sallam daal di koy jàngal suuratu zalzala muy izaa zulzilatil ardu zilzaalaha nee na bi ko sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ba ko jàngalee ba noppi waaye dana ko walladi ba'asaka bil haqq maa ngi giñ ci yàlla mi nga xam ne moo la yónni ci dëgg ne laa azidu alayha abadan lii nga wa jàngal nii de saar wi duma ci yokk dara noonu la def daa dafay jóge daal di ñibbi këram nee na bi mu demee sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne aflaxa rawajul waaye jii de texe na loolu lépp li ko ko may mooy yittewoo gu mu yittewoo alquran waaye jàng gu muy jàng lu alquran nga xam ne donte ne mënu ko jàng sax bëgg na kaa dégg ci keneen ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam defe woon ñëwoon ci benn saxaaba ne ko dama bëgg nga
jàngal ma alquran ma dégg. saxaaba bi ne ko moo man nu may jàngee ci yow alquran te ci yow lañu wàcc alquran mu ne ko waaye dama ko bëgg a dégg ci keneen. Abdullah ibn Mas'ud la woon ne ko dama bëgg nga jàngal ma ko su ko defee mën ko dégg ci keneen. Abdullah ibn Mas'ud daal di koy jàngal. nee na bi ko Abdullah ibn Mas'ud di jàng mi ngi koy diglu di ko diglu waaye alquran ji jàpp ab xolam lool ba mujj jooy yoo xam ne jooy yu tara tar la. kon loolu bokk na ci li nga xam ne nit ki war na ci góorgóorlu ak di ko bàyyi xel bu baax a baax saa yoo xamee ne mën naa jàng alquran lu mu néew bis bu set bu di ko jàng bu mu wax rek ne man sori ma woon ci daara ja wala sama njàngu soriwut ba tax muy sàggane njàngum alquran waaw fere ji rek ku ko def war naa mën a jàng ok tabarakallah